Tiga bisa dafa strani. Afet to baski boyali. Lu ma def ni pour te sunu ñene ni sen xalif. Lu ma def? Amo wel, sunu ko lol ma call matira mu ñew legi ni won. Ati ju gëna am solution yi boy, kalaaw kalaaw ñu gëna wo boy. Ah. Ko momo ne ga ñew ni ya way defal way defal ga way apa na kala ay e chop wal ko mi ye complain wal mi ne ga complain time me diga bi ñoko ya ñoko gina baat son defal ga nga ñew way sa hey Where? Ndé ba do friné. Ko re do. Ko ñi solo wa ka bi solo tambi tan te lo ko do nga bi lo do mo sam na potret ke. Hey. Yalo wa dal mu ne ka faal ko ko. Adul man sensu lu ka fembe mu sura kara potret ko. Ndé bi dembi fan ndé ami ra ni nata. Ndé sa solution solo no. Ndé nga mu ñel ndé mo ndé ko mo jël la jo. Bay def mo be ci def taano du ge di so. Mu ko ke ba nga ko ke. Mu ne ka. Ta mali ti aju ya li ta la hakilo di aranda hakilo. Allah, Allah,
Non è un'impatata di becca, ma...
I'm just going to go to the house.